alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nu ngi kennal yàlla ci baat boobu di bismillahir rahmanir rahim mu ubbee ko ay kàddoom di ñaan ci barke baat boobu sunu kàddu yi lu mu néew néew yal na ci yàlla def barke bismillahir rahmanir rahim. di sant yàlla lu bari itam ndax dañoo ubbee woon ca Cambérène ci bismillahir rahmanir rahim ñaan yàlla mu gungeñu bañu sottal ci alhamdulillahi rabbil alamin. donc mu mel ni tey bu doon dañu ne alhamdulillahi rabbil alamin rek la ñu ñaanoon yàlla defal nañu ko te damay wax naan ku ubbeewul bismillahir rahmanir rahim doo mu sa wax alhamdulillahi rabbil alamin ndax yàlla rek fi nekk lu mu ànd mu sotti lu mu àndul sotti. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ñaanal di nuyu monsieur le ministre de l'intérieur si turu xalifa bi di la yóbbante nuyoo ci président de la république nuyoo ci premier ministre am ak gouvernement bu Sénégal yëpp. barke démb rek la ñëw seet si ko yéene bu mu am ci moom yéeney ziyaar jokkook moom jëmmoo ak moom mu fekk ko ba biir këram bi mu pareek moom ñaanal ko mu yeewi ko mu ñëw ci ñun njaboot gi ñu waxtaan ak moom loolu nu ngi ko siy sant. beneen bi comité d'organisation bi ñoo ko doon dox diggante gouvernance ba sa ministère ba ñuy def réunion nationale ba laa leen gunge waaye ñoom liggéey bi ñoom ñoo ko yor. Seydina mi nga xam ne li mu fi wax nun ñëpp la engagé donc répétition bi mën nañ ko éviter ndax bu fekkee wax na si kon mën naa ne ñi ñu fi war a présenter ñëpp présenter nañ leen kon nu ngi ñaan yàlla képp ko fi teew yàlla na yàlla faj say aaju. mu ngi wax ne di ñaan sénégalais yi ñu wàññi coow li te liggéey moom suseem yëpp mooy li ñu toog di wax nañu xalaat nu ñu avancer la suñu réew muy parti au pouvoir muy opposition nañu dellu si waat xel yi dellu si waat sago yi liggéey. Cambérène gële Seydina Cambérène daana ko doo dajeek nit ñi war a jàng nañ ñi war a liggéey nañ ñi war a jaayi nañ jaam yàlla liggéey jub gi nga xam ne moo nga wax jubbanti ak jubal. kon ki ñuy wax Mahdi yu mooy ki yàlla jubal muy jubale. kon loolu bu tommeek appel bi nga xam ne boroom loolu la oote te loolu la ko yàlla yónni wallazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq. yàlla nee na sama yonent bi dama ko yónni ci njub bëggul tooñ du tooñ te ku tooñ mën a la baaleel. bi mu dellu see dafa wax ne ku la dab dog sa kurus foral say perta dem. xam nga googu tooñal ñu bari mën a tañ ko si parte teg si nag booy for sa kurus mu teg ci tànk xam ne doo ko fi for mu ne bàyyi fa kurus gi uti beneen kurus. xam nga kooku kon bu ñëpp a defoon ne moom du ñu xalaat dara ci loo xam ne fitna lay jur ci réew mi. beneen bi fii mu tëdd nii mu tudd ka jàmmalaay moo tax damay wax ne kuy ñaan jàmm ba ëgg si fii bu yeboo nga oñña ko te xam ne dugg nga ci jàmm yàlla ji. adxul naa janna daaruka daaru salaam tabaarakta yaa zal jalaal wal ikraam. te loolu àjjana la ñuy wax àjjana. moo tax mag ñi daan nañ wax ne jàmm amul àddina tawfiix rek moo fi am. jàmm mu nga boo duggee àjjana waaye tawfiix boobu yàlla na nu ko yàlla may ndax mënoo liggéey te amoo jàmm mënoo jaamu yàlla te amoo jàmm. Seydina Limaamu
alayhi salaatu wassalaam loolu la oote moo tax mu wax loolu ne ku la dog sa kurus foral say perte dem bu bañee ne doo for per yi bàyyi ka kurus ti geneen kurus tooñ loowul kenn te bëgg na ku la tooñin nga bal ko nu ngi gërëm këri diine yi di këram Sénégal gépp président ñëwee leeral nan ko te yow it di la leeral ne ñaar ñoo daje ci xeet wii muy xeet wu ñuul te sunu ñuulaay bii la ko Sëñ Tuubaa waxoon taxul ñu yées te yàlla ku bañ injustice la te bu juloon xeet wu weex tekk ci xeet wu ñuul day niru injustice te yàlla nee na kenn ku ne ci yéen lay sëb cër dinaa la ko jox moo tax yonent bi waxoon ne dina dellu si Isa Jésus Christ waxat ne dina dellu si yàlla xéewal ñu fii ci Sénégal ñoom ñaar ñëpp nu daje si te tegtal yépp nag moo daje ci ñoom ñaar muy Seydina Limaamu ak Seydina Isa kon loolu bu nu ko amee noonu Sénégal sant yàlla war nanu di ñaan ci barke ñooñu yal ndi réew mi naat coono yi bari na moo tax dañu war a wàññi coow li te liggéey bennoo bëggante bañoo noonoo parce que lu mën a xew duñu xaar américain yi wala chinois yi ñëw di ñu liggéeyal suñum réew ñun ñoo mën a liggéey suñum réew am na ci sénégalais ne bu ñu génnee extérieur métier mu ñu daan béj fii bu ñu demee di ko fa liggéey bu ñu ko defoon fii nag heure bii dina fekk ñu avancé loo bare waaye dem bu nëbbu di def loo xam ne bi nga nekkee fii da nga ko jomboon ñi fi des te demuñu xaru gi ngay xaru pour génn yàlla neewul kenn sa wërsëg mu ngi ci biti sama baay Babacar daana wax ne bari na lu nit di uti fekk mu ngi ko jéggi ci buntu këram bari na ku dem des ay at yëkkiwul benn brique ñibbisi ay frère am ñoo koy héberger mu door a commencé yëngatu yàlla indil ko wërsëg kon bu xamoon ne fii la wërsëgam nekk li mu daj ci àll bi da ko fa daj ni ñu liggéey li ñu war a intéressé mooy sunu réew accident yi itam nu ngi jaale ñi nga xam ne génn nañu àdduna si Kazu Rajab bi di bokk naqar wi ak xalifa ba di bokk naqar wi ak seeni mbokk waaye li ñuy wax chauffeur si man yattaqillah yaj'al lahu mahrajan wa yarzuqhu min haythu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran ak dal yàlla la àndal waaye wala ajalatu yàkkamti ci seytaane la dafa ne bu ñu la jiitoo jël sa wërsëg kenn mënul lekk wërsëgu kenn yarzuqu man yashaa bi xayri hisaab loolu ñu ngi koy dénk chauffeur yi muy fii ak ñiy génn ndax yu bari gaawantu ak yàkkamti dem ñëw def foo waroon def benn aller-retour nga bëgg kaa def ñaari aller-retour yooyu nañ ci bàyyi xel te nañ ci wax état nag du lépp lay defal sénégalais yi am na yoo xam ne ñun ñoo ciy jiitu état fekk na si dooleel ñu ngi leen siy gërëm di leen sant ñu ngi jéggalu bu ñu sañoon kenn ku ne ci ñu fi teew ñu lim la waaye comme sëy naa loolu cëram la te def na ko ñu ngi gërëm ñëpp ci turu xalifa monsieur le ministre ñu ngi kontaan di la yónni ci président nga gërëmal nu ko di ñaanit yàlla may kanam ndax fii mu jëli réew mi fu metti la waaye fu yomb la ci yàlla mu génnañ ci fu yomb ci yàlla mu génnañ ci yàlla moom mu yomb na mu génnañ ci yàlla nag sama borom may sansu mu indil ko ndimbalam ba ci nelaw ak yeewu réew mi changé waxin la waaye balaa benn mandaam jiite jeex yàlla na sama borom soppi réew mi loolu lañ ko ñaanal ci barke borom mi ni meex dinaay wax ne Sénégalais yi bu ñu sonnee ñun sëriñ si kenn duñu ko gën a yëg ndax ku ci jaaxle dem ca sëriñ si bu dee autorité yi sur audience rek waaye ñun ñu yóbbu suñuy bunt te sëriñ du gàntu kenn defe ne nag ku yàlla yobal rek lu mu fekk ci poosam war na kaa génn jox ko kon ñun jàmmi réew mi ñun la gën a concerné suñu développement ñun la gën a concerné mbootoo ñu ngi leen di ñaan yàlla na sama borom wàccee naataangeem
te ñun nangu ne du nit mooy wërsëgal kenn yàlla mooy wërsëgal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.